salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen bii di Sangap TV l'officiel ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di màggal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen siyaare bu baax a baax di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan yàlla mu boolu ñu baal ñu fekkee ko at yu bëree bëri macha allah gannaaw ci Tabaski bi yi nga xam ne ci li ñu jógee Sangap TV l'officiel mu ngi fii ci dëkkam di Sangap Thiamène bu ñu ñëwee fii nag tey am fi benn waxtaan bu ndaw boo xam ne ñu ngi ko bëgg a waxtaan ak Modou Touré nag mu ngi nekk benn leader boo xam ne politicien la day politique nekk ci parti bi ñuy wax APR ci section bi nga xam ne mooy section Médina Sabakh mais responsable la fii ci Sangap Thiamène tey moom lañ bëgg a séq waxtaan ci ay tomb yu bari dinañ waxtaan ci actualité dinañ waxtaan ci mairie bi nga xam ne mooy mairie bi Médina Sabakh dinañ waxtaan ci Sangap Thiamène ci route bi moo nga xam yoon bi nga xam ne moo jógee Sangap jëm Ngayeen ba Ngànd dinañ waxtaan ci session mairie bi comme wax naa ko léegi bëgg nañu waxtaan ci courant bi côté électricité bi bëgg nañu waxtaanaat aussi itam ci wàllu réseau téléphonique bi nga xam ne xaw na am problème fii ak ci yeneen yoo xamante ni yoo xam ne war nañ ko waxtaan lu yem ak actualité ku ne xam ne réew mi xaw na xumb ci côté politique ak ci côté yu bëree bëri bëgg nañ ci waxtaan ci côté ndaw ñu aussi war nañ ci waxtaan parce que moom ndaw la aussi te lépp lu ndaw ñuy def ci dëkk bi moom da ciy am wàll yooyu war nañ ciy waxtaan ak moom ci tomb yooyu. léegi su ko defee Sangap TV l'officiel ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan nag ci YouTube Sangap TV l'officiel la ñu ñuy seetaan nag ci Facebook mu ngi nekk Sangap télévisé ñu ñuy seetaan ci TikTok Sangap TV l'officiel la léegi fu waaye nekk di seetaan nag mën nga partager. man nga aimé man nga like aussi ñu ngi gërëm di sant ñi nga xam ne nii tey ñoom la ñu ànd ci liggéey bi mooy membre Sangap TV ay oustaz Mo Touré ak ñeneen ay ñoom MC Thiam ak ñi ne ci biir ñëpp as création ñeneen ak ñeneen ak baax yaay ba ci Big Chat bi nga xam ne mu ngi nekk Mali ak ñoom Mag Pro ak suñu yeneen réalisateurs yi ak ñoom Ami Collé nga xam ne ñu ci bëri ñu ngi ci scène bi Sangap TV di liggéey mais am na liggéey boo xam ne ci suuf loo nekk ñu ngi ciy liggéey Mame Baye Niass fàttewu ma ko parce que moom moo géré Sangap TV TikTok. kon su ko defee ci wàllu caméra bi tey maa ngi ci ànd ak Birane Touré nga xam ne moom mooy caméraman bu mag bi mooy technicien bi mooy def ay monté yu bëree bëri moo koy def. léegi ba tey aussi boo xoolee ñi fi nekk fii tey ci Sangap ñu ngi fiy toog ak waa génération buntu palais bi sama waa ji mu ngi nii mais l'homme de Sangap aussi mu ngi fi ak yeneen gars yi nga xam ne ñoo si nekk. ak jeunesse Sangap Thiamène ak association pour le développement de Sangap Thiamène ñu ngi nuyu ñëpp gannaaw loolu nag dalal ki nga xam ne mooy Modou Touré Modou Sangap TV mu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. wan maa ngi lay fay aussi maa ngi nuyoo encore di leen wax ngeen dal ak jàmm ci Sangap TV officiel Sangap TV tey mu ngi teew ci péncam fii ci péncum Sangap kon yaakaar naa ne egsi na fi nga xam ne nii fi lañ ko sose ñu ngi leen di balu àq bu baax ci tabaski bi ñu génne di ñaan sunu borom mu def tawfeex ci réew mi yàgg ko fekkee te tal ko barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di balu ñëpp àq di baal ñëpp àq di leen wax ne leen ñu ngi en face ak Sangap TV officiel dans la télévision. waaw Modou Touré ñu ngi lay sant di la gërëm ci dalal bi ngi dalal fii ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax dañuy dugg si ci Modou Touré parce que maa ngi koy présenté léegi di wax Modou Touré. leader politique responsable politique ci Sangap ak Médina Sabakh li ko wër comme ni ma ko présenté juum naa wala juum ma Modou Touré fonction ci zone bi lan la yan responsabilité la yor ci zone bi maa ngi lay nuyu bu baax di wax ne Modou Touré jeune responsable la yow mi may seetaan wala nga may déglu soo ma xamul Modou Touré mi ngi ci responsable politique bi dans le département de Nioro ci région de Kaolack bokk ci commune bu Médina Sabakh ci arrondissement Médina Sabakh yow mii seetaan te xamuloo Sangap mi ngi situé ci 7 kilomètres à Médina Sabakh def 8 kilomètres à Ngayeen Sabakh yaakaar naa ne foofu mooy sunu destination carte nationalité sénégalais foofu mooy sunu village. d'accord mooy sa village fii ci Sangap mu mel ni yow yaa ngi yëngatu ci 52 villages yi. ci commune d'arrondissement bu Médina Sabakh 58 villages maa ngi juum yow say fonction ci zone bi lan la. li may wax tout le temps rek. Modou joueur la buy fubal mënul boole arbitre ak fubal mënul nekk yaakaar naa ne maa ngi ci biir terrain bi nekk koo xam ne dama teewal population bi déjà
ci lépp loo xam ne lu ñu war a jottaliku la te jotewuñ ko man ma egg fa pour jottaliku ñu ko war a jotee ñu jotee ko dans norme. yaakaar naa ne 58 villages dans la commune de Médina Sabax wala arrondissement Médina Sabax ci 104 villages yi cité nga ci benn personne ñëw jàkkaarloog moom kon am nga ci moom yaakaar jàpp ne moom mii ko war a mën a teewal population bi la. te loolu mooy sunu responsabilité à 24 heures sur 24 te ci lañ nekk yaakaar naa ne ñun lu ñu jàppee sunu bopp daal mooy ay homme de parole lañ ci ay programme lañ nekk yoo xam ne tey population bi lañ fi teewal di leen jot li nga xam ne amuñu ko mënuñu ko ñu fas yéene taxaw ci ba ñu jot ci dans norme loolu mooy suñu taxawaay. d'accord kon daal da nga fi nekk di faciliter yenn action yi surtout yi nga xam ne moo war a jëm ci ndaw ñi ci arrondissement Médina Sabax bi yëpp mais yemoo ci Sangap kese aussi tam ok mais gis nañ ne responsable nga politique mais ci APR nga nekk ban mission nga teewal fii APR. ban mission la ñu teewal fii APR yaakaar naa ne mënuloo wax APR ci arrondissement Médina Sabax ba mu jeex te tuddloo ma tama bokk ci ndaw yi nga xam ne ñoo fi teewal APR. APR mun nañ la wax depuis 2011 ba léegi ñu ngi représenté APR delluwuñ ci ginnaaw ma xamal la it na la nekk ñu benn personne boo xam ne tey dañuy taxawaay boo xam ne fu tooy ñu dal ñun dundeewuñu noonu gëm nañu président de la république Macky Sall te moom la ñuy teewal à 24 heures sur 24 te loolu duñ ci dellu ginnaaw benn yoon. te yaakaar naa ne boo ñëwee ci dëkk bi fii wala illaa nga ñëw ci gox bi fii leneen nga mun a wax waaye du président liggéeyul loolu moom kenn mënu ko fi wax. kon yaakaar naa ne avec les réalisations président de la république Macky Sall ñun ci lañ nekk pour jottali ko population bi ñi gën cee mën a teg seen bët ñi ko xamul woon gën ko xam bu baax a baax. dëgg la léegi yow liggéey boobu noonu nga ànd ci ak ban responsable. maa ngi ci ànd ak responsable Ousmane Gueye PCA ancien maire de la commune de Médina Sabax nga xam ne yaakaar naa ne bi mu fi bàyyi ko ba léegi gox bi ñu ngi rëcc lu tax mu dem ndax bu doon lu ñuy changé la jëliwaat nañ ko kon nga xam ne bu démb doon tey du demee nii. waaye nag xëy na nit ki buy rëccu rek xam daa fekk jiituwul woon kon monsieur le maire Ousmane Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax di président PCA CICES de Foire dans le Dakar. d'accord mu mel ni man ni may waxee dama mel ni dégguma nga wax ci Benno Bokk Yaakaar te boo xoolee tey national yëpp Macky dafay considérer Benno Bokk Yaakaar mais dafa mel ni yow ci APR bi rek nga concentré wu. dégguma sax nga tudd ci ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar te dafa mel ni Macky Sall moom APR mais mosul gagné ci APR dara lépp lu mu gagné rek ci Benno Bokk Yaakaar la ko gagné ci partout nag ci Sénégal yëpp. d'accord xam nga politique avec stratégie la ñu wax. moo tax président de la république Macky Sall boo xoolee ci ay programme am yu bari stratégie lay teg parce que moom mooy ki nga xam ne ba mu ñëwee dafa programmé APR ba APR taxaw mu jël Benno Bokk Yaakaar mu tàbbal ko ci biir Benno Bokk Yaakaar APR. kon yaakaar naa ne programme boobu ku amul stratégie politique mënuloo ko xam loolu moo tax tey APR mu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar mu ngi ci biir APR. parce que ñoom ñaar bët la ciy weex ak la ci ñuul lenn mënut a dem bàyyi sa morom moo tax boo ma posé question ci APR am naa droit pour tontu la ci APR mais boo ma posé question ci Benno Bokk Yaakaar am naa droit tontu la ci Benno Bokk Yaakaar parce que ñoom ñaar kenn mënu ca dem bàyyi sa morom kon moo tax ma ne la politique stratégie la moo tax président de la république Macky Sall saa su nekk rek ci ay stratégie ci lay gagné programme yi nga xam ne ci la jëm mi ngi noonu. beneen bi mooy yow aussi itam nekk nga responsable fii ci gox bi yaa ngi wax réalisation yi nga xam ne nii président Macky Sall def na ko. réalisation yi nag bëggoon nañu nga wax ñu yan façon réalisation la parce que aussi tam boo ko waxee ne daf na fi ay réalisation yu fi kenn mësul def aussi dañu bëgg nga duutal laalal ñu ci baaraam. d'accord waaw. xam nga président de la république Macky Sall tey mën nañu déparé ci fi nga xam ne mooy sunu tool muy capitale bi di Dakar pour ñu war a dellu si fi nga xam ne fi lañ dëkk ñun tey ndax bi ñuy ñëw fekkoon nañ Fatick Kaolack xamoon nga ni mel. président de la république da cee soobu Sokone Kër Waly Ndiaye xamoon nga ni mu mel président de la république daf ci soobu Dingiraay Kër Ayib xamoon nga ni mu mel président de la république daf ci soobu te Dingiraay Kër Ayib boobu bi mu koy réaliser yaakaar naa ne amul benn village boo xam ne romb na li ko daggee Dingiraay ba Kër Ayib te amuloo loo xam ne gañ nga ko ci marché bi parce que boo demee village bii ñu naan di ba Njaayeen am na ci électricité am na ci marché boo xam ne ci hebdomadaire bi lañ ko defaree am na ci poste de santé tey boo ñëwee dëkk bii ñu naan Koyal la même chose parce que mënuma lim dëkk yëpp diggante Dingiraay ba Kër Ayib waaye yaakaar naa ne réalisation bi nga xam ne tey moom la président de la république def ci Dingiraay Kër Ayib yaakaar naa ne population bi nga xam ne ñoo dëkkee ci entourage boobu ñoom rëccu wuñ ci dara parce que gis nañ lu ci bëri loo xam ne si jumtuwaay la loo xam ne amu fi woon président de la république def na ko ci bilan bi nga xam ne tey moom la boole
ci réalisation yi nga xam ne moo am entre Dingra ak Caraïbes parce que ñu ngi ci benn voie bi ba léegi mais mun nañu dugg ci biir réew mi tas ci lu bare bare ndax ñun dañuy tourner ci biir Sénégal 24 heures sur 24 kon yaakaar naa ne mun nañ la ci limal poste de santé bu Caraïbes ci la bokk ak seeni territoire ak li ci yàlla yaakaar naa ne Koyel mun nañ la ko ci limal ci li ci war ci poste de santé yaakaar naa ne am na yeneen i village yoo xam ne ñu ngi ci biir boo ñëwee Nioro Drip yaakaar naa lim ci gagné bari na trop avec les ay kilomètres yoo xam ne am na ko ci goudron ci Dingra ak Caraïbes bi kon loolu yaakaar naa ne président de la république réalisation am la ci département bu Nioro te ci benn voie bi lañ nekk di waxtaan ak yow ba léegi bu la neexee mun nañu xuus ci gox-goxaan. ci yeneen côté yi côté infrastructure côté santé côté yooyu noonu mu ngi dox. waaw ci côté santé yaakaar naa ne tey ñun ñu ngi bokk buñ nee Saalum mun nañu ëmb Fatick Sine la dëgg la. waaye mun nañu ëmb Kaffrine boo ñëwee ci santé yaakaar naa ne tey boo ñëwee fii ci hôpital régional bi nga xam ne moo nekk Kaffrine jour bañ koy inauguré man damay bokk ci ñi nga xam ne ñoo fa teewoon te bañu fa noppee dañoo continuer Tambacounda te bañu fa jógee dañoo continuer dëkk bii nga xam ne nii moom moo nekk Casamance ci dëkku alpulaar yooyu ñuy defee Médina Gounass Dakar ji kon yaakaar naa ne la ñu fa gis ñun xam nañ ci dara te hôpital régional boobu yaakaar naa ne da ngay gis malade yoo xam ne dañuy jógee Nioro di fa dem yii di jógee Kaolack di fa dem kon loolu ci réalisation président de la république. mais yow dafa mel ni da nga may bëgg a yóbbu booru Kaffrine ak yeneen dëkk yi. waaw parce que man maa ngi bëgg a dugg yow ci mbir mi waaw non parce que buñ nee président te buñ nee président président dafa ëmb tous les sénégalais. ki bañ ak ki nangu. kon yaakaar naa ne réalisation président. amul lu ñuy séparer A au B. parce que moom lépp daf ko def ngir sénégalais yi. kon ñun bu fekkee dañ ko représenté di ci wax. amuñu droit am frontière. am na foo xam ne nag bu ñu fa tolloo. yow sa jëmmi bopp am nga droit poser ñu question fi ñu nekk ñu tontu la ci fi ñu nekk. mais léegi ci gox bi la ñuy wax quoi. bu la neexee ñëwal ci gox bi d'accord. ak li ko wër. parce que yow fi nga nekk di yëngatu. résultat yi nga xam ne moom nga wax def na ko fii. moom lañ bëggoon nga laal ci baaraam. d'accord mais dafa mel ni dafa am yoo xam da nga koy tos. damay expliquer. ndax mënuloo wax développement te amuloo électricité déjà. dëgg parce que président de la république Macky Sall bi muy ñëw. fekk na ci gox bi mu nekk téeméeri dëkk ak ñeent. téeméeri dëkk yooyu ak ñeent dëkk ci amoon courant. muy ci sa Kaymoor Kaymoor. te fi mu nekk ni lu mu gàtt gàtt. yaakaar naa ne arrondissement Médina Sabax ci suma lim. 45 villages yoo xam ne mën nañ la ko duutal baaraam yoo xam ne dafa takk rotation bi avec les quelques kilomètres yoo xam ne daf ko yóbbu ci village yi pour décentraliser programme bi tey soo demee am na ci village yoo xam ne tey Daaru Mbàpp gii ci secteur bi la bokk donte bokkul ci commune Médina Sabax mais tey am na jamono pour nga dugg fa problème la woon mais mun nga fi dugg tey boo demee am nañ seen marché te am nañ seen poste de santé bu mucc ci ay donte paj mi seer na normal na wala normal waaye li waroon président de la république moom def na tey bu ñu ñëwee ci sunu zone bii na nga xam ne ñun fi lañ dëkk tey Sangab gii heure bii waroon na fekk ñu limaale ko ci poste de santé yi waaye amu ko lu ko téye lan moo ko téye parce que ñun ñi nga xam ne ni tey ñoo représenté ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan waaye dafa am ñoo xam ne ñi géré la ñu waxoon askan wi bi ñuy ñëw fii ak li ñu doxal c'est pas la même voie dama lay wax lu leer maire taxaw ne fii ci digg dëkk bi digg ne Sangab fii poste de santé te gëm naa ne ba léegi zéro réalisation amul kon donc yaakaar naa ne am na ci leen loo xam ne président def na ko fi am na loo xam ne defagu ko fi waaye am na loo xam ne représentants yi ñoom ñoo war a jóg pour gën a jottali kon man li ma war maa ngi koy def waaye am na ñoo xam ne faaw dañ lay jéem a kale pour ne la yow da nga nekk ci suñu ginnaaw wala nekkuloo ci suñu ginnaaw doomu aadama nag bu la àttanul mënu laa yóbbaale. d'accord waxtaan bi sax dañuy may pour ñu dugg ci mairie bi. c'est normal parce que mairie bi. moom mooy mairie bi Médina Sabax. dëgg la léegi sax moom mu ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. tey lim nga fi. responsabilité Bokk Yaakaar ak réalisation bi ñuy def. mais lan moo tax léegi yow. nga bëgg ci génne mairie bi quoi. xam nga dafa am nit ñoo xam ne. ay daw làqu lañ leen mën a tuddee ci biir APR. waaw parce que ba ñuy tàllal loxo population bi. waxuñu leen woon ne leen man su ma gañee damay dem APR. te ñoom bu ñu waxoon ne bu ñu gañee dañuy dem APR population bi duñ leen fal. yow xam nga li ma lay wax. duñ leen votel mukk ci àddina du am. parce que loolu wax naa ko am na sama benn collègue boo xam ne daf ma ciy ree mu ne ma yow APR nga waaye xam nga ne kon jeexal ngeen ma ne ko luy jeex suñu borom moo ko xam waaye ñun li ñu war danañ ko def. kon donc façon doomu aadama yooyu laa la ne représenté wuñ ci APR ñoom daw làqu lañ ci biir APR amaluñu njëriñ président de la république Macky Sall ci gox bi ñu dëkk. xanaa yow suñu maire bi ngay wax Ibrahima Niang ngay wax monsieur Ibrahima Niang. gis nga ragaluma ci li ma nekk. waaw Ibrahima Niang ci boppam maire commune de Médina Sabax dama ne daw làqu la ci biir APR. dafa bëgg ma jaaraat ci walla waaw dafa bëgg dama ne leer waaw déglu rek dama ne maire commune de Médina Sabax moom Ibrahima Niang daw làqu la ci biir APR. dëgg la laaj ma lu tax ma ne la daw làqu la ci biir APR. lu tax présenté na fi avec liggéeykat avec liggéeykat waaw ba mu fa jógee fu mu duggaat
yaa xanaa benn daanu de dafa ndànk rek daanuwul ci ginnaaw Alimane Alimane bu PS. bi PS waaw. ba mu fa jógee fu mu dem làqatuwul ci gannaaw Cheikh Sadibou Ba moo ci waa kii. non dafa ndànk rek buntu bi ba mu fa jógee fu mu dem fan la dem benn bokk yaakaar. c'est ça le problème waaw. kon nga xam ne gëmu ko gëmu ko. gëmu ko maanaam da koo gëmut te parewul man su ma la nee gëmu ko te parewul rek xam naa li tax mais yow. comme tey par exemple. man damay jàpp ne dafa am lu xew quoi parce que li tax ma jàpp ne dafa am lu xew. mooy yow benn bokk yaakaar ngay woote. moom nee na moom lay woote. léegi le fait que moom nee na ñëw na rek. bu dee gëmu ko sax. yéen ngeen fexe moom mu gëm ko ngeen waxtaan ak moom. ngeen fexe ndam di nekk benn ci benn bokk yaakaar mu nekk seen ndam yéen ñëpp. ngeen jàppale ko. xam nga sa xalaat ngay wax man damay teew ci géew bi di xam li xew te damay gis gis nga maa ko dégg ak maa ko fekkee du ñu benn gis nga 58 villages ci commune Médina Sabakh penc mu ne taxaw naa fa jël micro wax ak askan wi kon xam nga ne la fa nekk man xam naa ko am na ci dëkk yoo xam ne ba fii ma toog di wax ak yow amul dara loo xam ne luy jógee ci gouvernement la ñëw ci ñoom te pourtant maire taxaw na fa campagne de wax ak ñoom ne leen dinaa leen defal yoon ñii mu ne dinaa leen defal électricité demal kër Kaatim Jama mais maire mënul defar yoon. pourquoi kon ba déglu rek ba mu xamee ne mënta defar yoon pourquoi muy dig askan wi ne moom dana leen defal mën na ñi di ay partenaire wala mu liggéey waaw pourquoi mu leen koy dig xam nga waaw, nit ki mais li nga mën dafa am loo xam ne compétence am la am loo xam ne du compétence am waaw. lii compétence am na ci yam li doonul compétence am bu mu ko dig population bi ba tax ñoom ñi am ci moom yaakaar jël seen carte jox leen ko loolu day niroog woor ak wuruj waa léegi yow Modou léegi yow am na maire boo xam ne moo fi njëkkoon nekk. waaw ñu ngi koy jox respect nag bu bëree bëri muy monsieur Ousmane Gueye. waaw moom daan na fi diggee yu mel noonu. bokkul ak dafa nangam ak. Ousmane bu mos a taxaw ne courant moom ba muy wane ginnaaw fekk na yooyu yëpp am na courant waaw. waaw mais kii li ma la wax nii Mm. li fi jot a nekk ci lay continuer ba fii ma toog di wax ak yow te ma wax la ne la li fi Ousmane Gueye bàyyi maire commune bi nekk fi mënu koo peinture ah loolu moom d'accord mënu koo peinture loolu d'accord ma jëlal ma mbaar me mbaar man si mooy. jëlal ma mbaar mi nekk sangam jëlal marché be Ousmane Gueye moo ko fi def. moo ko fi def waaw ñëwal ci toolu naako yi jigéen ñi yor jigéen ñi ñu ngi bayu naako waaw. mbayum noor mais loolu affaire de projet Ousmane Gueye moo ko fi def te pourtant Alaaji Ousmane Touré mi yëkkati na 400 000 francs dolli ko jigéen ñi def panneau solaire pour ndox mi mun a dem ci ñoom waaw. kii lan la fi def laa lay laaj depuis ñaari at yi mu nekk fi waaw léegi. waaw Ousmane Gueye bi mu fi nekkee. waaw moom def bi mu fi amee ñaari at dafa li mu fi réalisé nii yëpp da ko moom nekk na fi mandat benn mandat xaw ma ñaari mandat benn mandat la fi am waaw léegi dem na bay waaj a jeexal marché bi ñuy waaw sangab mu waaw soo ko fi def. mais xëy na moom dem na bay waaj a jeexal waaw, mais mais- ci mais diiran bi mu nekk kii ñaari atam matagul. rek waaw. diiran bi mu nekk waaw. di waaj a jeexal réalisé la ci lii nga xam ne nii tey moom mooy ñaari atam yu njëkk yi ci la réalisé tool bi nga xam ne ci la jigéen ñi di bay waaw. te jigéen ñi yaakaar naa ne rëcc wuñu tool bi ndax lu mu gàtt-gàtt seen programme ñu ngi ko ci doxal te kenn ko ci réalisation yi nga xamante ni monsieur Ibrahima Niang mu ngi ko diggee woon te defagu ko fii nii mais man dama gis ne dafa gaaw pour ñu commencer ko critiquer ci ñaari at yi nga xam ne defagu ko fi 1 an et demi la fi war a def wala matagu ko sax dafa teel man ci li ma gis ci mairie boo xam ne mairie bu ndaw la. gis nga ma wax la benn affaire nag waaw muy kii nekk président de la république kii nekk maire soo mënul bul ne mën naa da nga taxaw ne mën nga askan wi jox la ko amatul xaar te duñu may kenn dara ku mën da ngay def ku mënul da ngay able loolu rek moo fi nekk mais loolu yàgg na ci politicien. mais mu yàgg na ci maanaam politicien diggee politicien ak diggee loolu weddiwuma yàgg la na quoi. promesse foo dem di nga ko fa fekk waaw mais dafa am promesse yoo xam ne soo ko defee ci kanam population bi waaw. xam nañ ne yow mii parce que loo yéene njub waaye lii ngay promesse population bi dóor loo mën en tout cas bi muy def campagne moom. ñun dem nañ couvrir ko première campagne am. waaw mais fàtte naa sax ñaata page la ñu bindal. mais programme boobu noonu bu dee moom la topp ci liggéey bi. waaw programme bu am solo la boo xam ne pour Saloum ak li ko wër te yeneen mairie yi sax war nañoo copier lim programme bi ñu joxoon. paasam liggéey yooyu ci. paasam yooyu boo waaw. ko laajaatoon mënu laa fu mu ne waaw dinañ ko laaj leen na ko intéressé woon waaw. muy gañe gox bi gañe na gox bi waaw lim yaakaaroon at li am du benn dinañ ko laaj. waaw loolu ngay wax da nga war a delluwaat ba ci moom waaw. nga laaj ko paas bi mu gën bindoon taxaw ci kanam population bi dig leen ba seen bopp fees fan la toll ci paas yooyu d'accord mais léegi. waaw dañoo gis ne moo Touré mu ngi attaqué parce que fan yi passé rek. def nga sorti ci benn rajo ñun jot nañ ci. mais dañu gis ne attaque personnelle la daal mënoon na waxtaan mënoon na am parce que yow mënoon nga dem ci Ibrahima Niang wala nga woo ko téléphone mu jël la wala nga dem fa mu recevoir la ngeen waxtaan nga ne ko gisuma lii laa gis lee laa gis bu ma sañoon ñu doxalee nii dana la déglu parce que yow xam naa ne moom yaa ko ëpp expérience ci politique waaw man li ma yaakaar rek miinu ma ko bu baax quoi mais yàgg naa la dégg yow ci politique te moom dégguma ko woon dëgg la cadre la quoi
lépp mais loo yaa ko gis njëkk may ci dox politique. lépp mais loo gis waxtaan ak may moom dox d'abord. lépp loo gis may dox waaw. di ko wax lampadaire dañ ko samp ci durant 3 mois 20 jours maa ngi topp circuit bi di ko xool tey xam li xew ci biir 3 mois 20 jours yooyu moom deful benn réalisation ci benn village moo tax ma génn xamal ko na ko 500 lampadaires yi la président de la république Macky Sall la jox pour nga décentraliser ko ci village yi pourquoi nga def ko ci ñetti village te pourtant ñetti village faluñu ko tey boo demee Kër Ayib envoyé naa la image bi boo dogee Kër Ngatan di dugg Kër Ayib li ko daggee croisement Koyel ba Kër Ngatan ba Kër Ayib voie aller bi day tàkk voie retour bi day tàkk Bartan bi day tàkk mais 3 ampoules di tàkk ci benn voie. loolu fan la am est-ce que liggéey bi te jeex na defal ndànk rek est-ce que liggéey bi même jeex na liggéey bi jeex na liggéey bi jeexul li ñu sunu bët may ñu mën a am passe-temps xaar ko tontuwut ci loolu danañ ko fàttali wax ko ko. mais dama gis ne lampadaire yi mënul xaj ci ñetti dëkk. yaakaar naa des na man loolu laa gis. bu desee ñun gisuñu ko. waaw mais bu desee ñun teguñu ko bët non non du question de parce que liñ ko jox duur lu moom. te bi ci gën a garaaw li ma lay xamal ne la maire commune Médina Sabakh cuune la. li tax ma ne la cuune la. mooy naka nga yore programme bu toll noonu. lampadaire yi bi ñu ko décentralisé ci dëkk yi muy ñetti dëkk. Kër Ayib Ndiba Ndiayène ak Médina Sabakh. am na y' a 2 conseillers yoo xam ne génn nañ ñoom ne woowuñu leen pour waxtaan ak ñoom ci programme boobu kon maire dafa mel ni programme boppam lay doxal conseil yi ñu ko tegal amalu ko njëriñ amalu ko importance ban sens la am ci population bi déjà su fekkee ne yow dañ la tegal ay conseil yi ñu la tegal nga war a def waxtaan ak ñoom nga def ci sa xalaatu bopp kon joxatoo say conseil respect. mais côté lamp yooyu yow woo nga ko wala woo nga responsable bu gérer côté boobu parce que man bi ma génnee def sorti ñoom li ñu wax ne lañ jot ak li ñu demandé woon li ma leen wax xam nañ ne mooy dëgg la parce que juróomi téeméer lañ wax ne lañ commandé jot nañ juróomi téeméeri lampadaire lañ leen jox loolu moo nekk ci quota bi tamal li may wax lu ma xam 500 lampadaire 500 lampadaire te 500 la ci dellu ginnaaw gis nga ne dëkk yi ne fii boo duggoon biir Kër Ayib ci boppam nga xam ne li ma lay wax mu ngi fi juróomi téeméeri lampadaire li dugg Kër Ayib rek daanaka mat na 300 lampadaire mais Kër Ayib mën nañ koy tëkkaleeg Sangap moo ëpp Sangap waaw moo ëpp Santhi Amdoulaye waaw moo ëpp ay Pakalaak Looyeen parce que ñoom ñoo ñu ëpp yàlla dogal dëkk boobu moo ñu ëpp dëgg la fa war a nekk ci lampe c'est normal mu ëpp yenn dëkk gis nga président de la république Macky Sall waxul loolu de gis nga ka ne ca àll ba di jàpp mbëtt tey sàmm moo ka ca capital ba jàkkaarloog palais de la république ñoo yem même égalité ci réew mi dëgg la kon pourquoi nga naan Kër Ayib pourquoi nga ne Sangap dëkk la mais benn carte nationalité sénégalais lañ yor ñu yor carte nationalité sénégalais Dakar yemul la Kaolack yemul la Kees dama lay wax même Dakar bu yemul ak Kees sénégalais ba nekk Kees sénégalais boobu moo nekk Sangap loolu dëgg la waaw pourquoi nga bëgg a indi ñaari différence ci ñaari sénégalais yooyu non mën naa am benn sénégalais am ñaari sénégalais am laay wax quoi non du question de ëppante de waaw li ma d'accord mooy boo dénkee ko cuune chaque jour mu wan la ne la cuune laa dëgg la su fekkoon ne man maa ko taxawee ku ci jot 10 da nga xam ne 10 nga jot Kër Ayib boo yëkkati woon 100 jox ko yëkkati 50 jox Sangap yëkkati 50 jox Pakala danañ xam ne kii yéene na waaye amagul su boobaa ñun duñ ci génn waaye mënuñu laa jox 500 nga jël 300 yi jox ñii jël 100 yi jox ñii jël 100 yi jox ñii fan la ko teg waaw léegi ci biir attaque boobu ngay attaqué waaw boobu xam naa lampe yooyu ngay wax lampadaire la waaw mais gannaaw bi nga attaqué ba pare man gis naa ne ñëw nañ fi commencé def ay installation di defaraat yenn lamp yi ci biir dëkk bi Sangap mu war a loolu mooy tax ñu yaakaar ne attaque bi nga doon def la wala ñoom dañ doon liggéey yeggseeguñu ñoom ñu ngi ñëw waaye yeggseeguñu foofu lam man la def waaw ampoule yi la mën a yokk bam njëkk a yokk ampoule Médina Sabakh dama génne ne ampoule yi 750 francs la fi def ampoule yooyu amul 3 mois lakk gars yi delloo siwaat ku ci groupe bi ne li nga wax dëgg te ampoule yooyu benn bu ne téeméer ak juróom fukk la jaroon am vérifié nga ko ci lañ door a ñëw nag pour indiwaat ñeneen lampe yi nga xam ne moo war a jot pour lampe courant yi nag ñun gis nañ ne ampoule yi am na côté bu ñu commencé di ko yokk mais am na côté boo xam ne excès guñ ci xawma lan moo tax waaye li ma am pour wax mooy ñun ci suñu jëm bopp kenn mënuñoo indi différence ci suñu biir parce que Ibou daf ñu fekk ñuy liggéey ci biir dëkk bii taxawal fi association def fi lu fi kenn mos a def moom ci biir association boobu ci lañ wàccee kaar bi yebal ko kaaram moom kon kaar bi ko yekkal mënut a yeb kaar boobu fii li fi association Sangap Thiamène def benn association mosu koo def ci arrondissement Médina Sabakh. mais association bi am nay homme politique mais association bi du politique. association citoyenne la quoi du politique waaw waaye idole la. parce que nit mën nga ko bañ a attaque ci politique. du question de politique waaye idole la.
mais association moom c'est bien avant Ibrahima Niang. waaw moom dafa doon fonctionner demal boppam. dëgg la ku ñu fekk nag jàppale ñu jël mais politique guñu association bi du politique. ku mënta wax wàcc leen ma du wax wàcc leen ko. waaw dafa leen tanewul nu mu leen di jàppalee. mooy tànnal leen maire la. ci lan même bu nekkee magistrat premier dama la ne magistrat. mairie boo xam ne amul sens amul waaw. compétence amul licence. lan la mënal. dëgg la mairie commune bu Médina Sabakh bii. mënalu la dara. mais léegi. dara mënalu la ko li ma lay wax lu leer la. mais ñun amul sens amul licence amul compétence. mais ñun. parewul ci lim nekk. mais ñun dañuy jot ay écho quoi attaque personnelle yi ngay def ak li ngay sànni xeer maire bi te jot daaw ji heure bi rek ànd ngeen ci programme yu bëri léegi ñu ne Modou foofu dafa am yoo xam ne affaire personnelle la ay mbiri boppam la loolu foofu la meree maire bi am na yoo xam ne seen mbir la yéen ñaar fa nga ko meree bëgg ko jëlee ko population mbubboo population bi quoi est-ce que loolu c'est vrai parce que ay écho la yoo xam ne ñu ngi koy dégg quoi. man waaw. dama représenté askan bi taxaw nag di àngu man lu ñu ma jox ma jël damay encaissé man sama xol xatul te du ma gaaw a mer bokkuma ak yenn maire yi ne ci gox bi nga xam ne duñ tontu nit buñ la waxalee dara da nga war a taxaw nga tontu dañ lay waxal dara liñ lay waxal dëgg lay doon parce que buñ la wooyee pour nga tontu doon na nga taxaw pour tontu motre boppam la fi nekkalu fi boppam man attanuma ko attanul doo ko yóbbu sama responsabilité yaakaaruma ko ci Ibou xam nga li ma métti mooy dafa delloo ginnaaw liggéey président de la république ci gox bi xam lu tax ma wax la loolu parce que ñu bëri dañ ko witti ba noppi witti ko avec les présidents Macky Sall moom boo ko laajoon léegi Thiamène Sangam gii car la fi daan taxaw bis yëpp nit ñi yóbbu ko rey express mënatu ko faa yëpp Thiamène Sangam gii d'accord express mënatu ko faa yëpp dinañ def parce que ñëpp a ko witti li tax mooy waaw dëkk bii lan la fi Ibou def te pourtant booy ñoo boole seen alal daan cotiser di ko jox Ibou yàggu fi. déggoo li ma wax dama lay wax rek waaw. même bu fi yàggul man dama ne juróomi nawet def naa ko fii seen yëpp xam naa ko dama lay wax lu leer booy ñoo cotiser jox ko boole seen dooleeg seen alal jox ko seen xaalis ba ci mayoon nawetaan yi coupe yi ñu daan def booy ñooy cotiser ñu ci am oto Dakar ñooy jël seen oto def ci carburant yëkkati xaalis jox ko ba mu toll fii tey te ñu am na ci ñoo xam ne nii ba fii ma toog di wax ak yow pour ñu jot ko téléphone problème la kon ñoom kon kii li mu bëggoon am na ko mooy moom na doon maire moom daal mubbu maire ko yitte lool sol na ko ñu ngi xaar juróomi ati mat mu abal ñu Ibou daal fayut naar bi xorom si. du ko mos a fay nag maam yow loolu nga gis. du ko fay waaw ñun dañ def suñu man li ma wax dafa leer laaj population du ko ci biir askan wi nga laaj yéen maire ban njëriñ la leen amal ampoule yi lakk sax mënu koo changé mais mu ngi changé ampoule yi. bon kañ la ko commencé changé dégg xanaa nañ bañ ko ci fan àddoo yii. ba pare waaw waaw mais loolu laa la wax. ma ne bañ ci àddoo ba noppi waaw lay door a ñëw moo tax ma ne la yow li ngay wax. waaw li nga koy wax peut-être mu ngi liggéey. man mais dama yegg ne seeguloon. man dama waaw. ne lu leen të kaay leen ci man lu ma wax suñu borom def ci barke dama wax lu leer la waaw léegi yow combat bi. waaw commencé nga ko di jënd ci média yi di attaqué. waaw léegi fan nga bëgg a yóbbu combat bi yow fan nga jëm ak moom. li ma bëgg population bi jot seen bopp dëgg bëgguma ku leen di fooyee ku jaaxle ñëw ci ñoom ñu faj sa jaaxle nga bëgg leen a sàgganee du ñu nangu loolu da ngay wàccaat ci terrain bi wala da ngay dem. wàcc ci terrain bi kay weesu nga jàkkaarloo wala da nga koy bind. man awma lu may su may bind dinaa bind keneen ku dul kii waaw déggoo li ma la wax mais xanaa bëggoo dëkk bi avancé te moom mooy su may maire bi. bind déggoo li ma la wax su may bind dinaa bind keneen ku dul maire mais bëgg nee naa la ku mënta wax bàyyi leen ma du wax bàyyi leen ko maire mënalu la dara mbubbu maire ko yitte loon sol na ko jeex na juróomi at la ñuy xaar mu jeex mu abal ñu loolu nga yaakaar. mu am waaw loolu moom mbiri suñu borom la daal. ah yi tamit loolu daal mbiri suñu borom mais léegi yow benn bi mooy. yow ak ñi nga xam ne yéen a liggéey fii ci benn bokk yaakaar. signalé nga leen ko. par rapport ak situation bi xew nii. dëgg la parce que situation bi man ñu ngi wax sangam rek mais peut-être laal na ci yeneen dëkk yi. dëgg la comme problème 58 villages yëpp waaw. tey boo fa taxawoon ñëpp a yor même feebar bi waaw mais léegi ana ñi fi teewal benn bokk yaakaar ana ñu. ñi fi teewal benn ak bokk yeneen yaakaar. ñi nga xam ne ay opposition la ana ñu. dafa ci am ñoo xam ne dañoo jaay seen bopp parce que ci début ba neewoon naa leen kii puusul paasul xatalul gaar bi feesalul gaar bi mënul parewul dëgg la loolu dafa leer dëgg la. mënul parewul dama ne maire bii ne fi di Ibrahima Niang mënul parewul xatalul gaar bi feesalul gaar bi demul dikkul te li ma la wax nii dafa leer nee naa la mbubbu maire ko yitte loon sol na ko 5 ans lañ ko koy solal summi ko loolu gis-gisu Modou Touré la. am naa ci droit parce que man sénégalais la ana waa bokk ci commune Médina Sabakh bi ana waa mu suqali jiite commune Médina Sabakh bi ana waa suqali suñ gox. xanaa su xoli suñu gox ñoom- ña fa ñoom. nekkoon daan wax majorité bi yëpp ñu ngi ci gannaaw kon léegi moo tax waxatuñu. ah waaw dafa am lu ñu doon wut bañ ko amee lañ pare ci askan wi dëgg la
waaw gannaaw bi nga xam ne nii ñu ngi ci mairie bi boobu ba léegi Modou mu ngi fii di attaque yi nag bëri na ba ñuy jàpp ne attaque personnelle la attaque développement la et cetera et cetera mais loolu yëpp amul solo développement dëkk bi moo ëpp solo quoi pour ñëpp bokk ànd pour dëkk bi jëm kanam arrondissement bi jëm kanam Sénégal jëm kanam loolu lañ ci jublu voilà mais maire bi dinañ fexe jege ko maire bi dinañ ko jege bu ñu mënee wax moom itam par rapport ak li nga xam ne moom la Modou Touré wax parce que dina ko seetaan ñu yaatal ci moom mu indi ñu version quoi parce que version Modou lañ dégg mais dinañ soxla version mairie bi maire dina ko déglu wala adjoint wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci section maire bi. waaw mais balaa ñoo jënd ci maire bi nag ba tey dañuy wax ci côté bi nga xam ne mooy côté suuf parce que maire dafa seere côté suuf moo xam Médina Sabax poste Kër Ayib Sangap Thiamène Jigi Maar ba ci dëkk yëpp parce que ñun dañ doon dégg bu ñu ñëwee danañ lotisser defar dëkk bi ndaw ñi mën a dëkk xam nga mais man am na yoo xam ne ni dégguñ ci mu continuer amul continuité quoi lan moo waral loolu ci session wu mairie bi. lan moo ko téye. wan jéngu dama la ne maire Ousmane Gueye li mu fi bàyyi woon dara loo xam ne am na fi suivi ci mairie bi nekk fi pour mu enseigner programme bi nekkul laaj ma. lu tax maire jotu fi woon ay dossiers yoo xam ne dafa jëloon ne suufas kër Laayeen si dana ko régler fu mujj. déggaatuma si dara de. doo ko dégg de suufas kër Laayeen soosu. billaahi maala ne wàqi na ba mu xóot mu suul ko. lan moo waral mu suul ko dafa am loo ci dégg. parce que am na programme yoo xam ne ci loxoom la mujj. te mënu ko décentraliser la muy def nañ ko tuddaat suufas kër Laayeen si nañ ko tudd. te pourtant moo yoroon dossier bi ñëw ba ci sous-préfet na ko suufas kër Laayeen si danañ ko lijjanti. waa léegi ku doon lijjanti suufas ay hectares ñu yëkkati 50 villages dénk la ko ngay maire mënuloo am benn village boo joxañ ne fii am naa fi lotissement lu toll ci 50 parcelles wax ma ban dëkk la lotissé. waaw mais dama lay laaj rek non dañuy waxtaan. waaw lotissé moom du moom rek moo ko waxoon du moom rek ko fi waxoon. defal ndànk rek ma wax la. waaw defal ndànk ma wax la. waaw ban dëkk la fi lotissé. dégguma benn dëkk. gis nga dëkk yi boo leen bëgg a dimbali. ci sa biir programme avec les réalisations li nga war a def mooy dëkk yi kër yi dañoo xat soo ñëwee li nga war a def mooy lotissé dëkk yi jox nit ñi pàkk yi ba noppi defar leen a defal intention pour yokk électricité bi doo leen a defali ampoule mais boo ñëwee ci dëkk bi nit ñi amuñ fu ñu dëkk amuñu ay pàkk ñoomu neen ñooy dimbalante ci seen biir pour am fu ñu dëkk yow lan moo tax ñu teg la fi ak moom hectare yi kër Laayeen yooyu mu doon wax na ci ñëwaat. ana commission bi yore wàllu pour kër seet boobu mu doon wax. commission na ci waxaat. commission boobu yore wàllu suuf. waaw approché nga leen yow. du ma leen approché. parce que buñ defoon la leen war. dinaa ci teg sama bët. ndax fii ci dëkk bi. am na personne boo xam ne fii la dëkk te nee nañ moo jiite programme bi. programme suuf si. programme suuf si. d'accord dama lay laaj rek. dañ ko une jéem a centaine dégg dafa ndànk ma wax la. waaw gis nga xalangu. dajul suuf waaxum gëlëm xajul ci pantre loolu olof moo ko wax. ku mën da ngay def. bay ci sa wew tànk. moom su fekkee mën na xam na déparé fi mu dalee. d'accord fii nañ dugg ci dëkk bi. est-ce que problème boobu. dafa xaw a sensible. par rapport ak borom tool yi. pour ñëw rek jël seen tool. dama lay wax. daf koy dama lay expliquer. est-ce que loolu problème fii amul kenn ku moomal sa bopp suuf si nga nekk da nga koy doon. toolab kër ko fa bàyyi. waaw léegi am na koo xam ne toolam ci pegg dëkk bi la nekk. bu ko jëlee moom dootul bay kër ci la yaakaar toolu kër ko fa bàyyi. ci la bëgg a dund toolu kër ko fa bàyyi. am na koo xam ci la bëgg a dund toolu kër moo ko fa bàyyi. mais foog nga waxtaan ak moom am. waxtaan boobu tegal déggoo li ma la wax. ba pare soo ko récupérer suuf si. moom bu defoon la ko war. bu fekkoon ne def na la ko war. moom ñi nga xam ne ñoo moom tool yooyu jege dëkk bi. ñoom lay convoqué waxtaan ak ñoom. su leen convoqué waxtaan ak ñoom am loo xam ne su ko tegee nit da nga xam ne nit nga. fii amul ci kenn koo xam ne suuf bi nga nekk titre foncier la boo moomal sa bopp téye ko. nekkul état moom suuf si. c'est ça te population bi ñoo moom suuf si. population boobu bu ñu taxawee soxla suuf si. ñoom am nañ droit dem ci maire pour jot ci. waaye moom amul opportunité pour mën leen ko jot ndax fan la war a mën a jaar pour lotisser ko xamu ko. mais population bi wax ci suuf lan moo tax demuñ ci mairie bi parce que dégg naa fi terrain yoo xam ne ñu ngi koy weccee ko ay millions. waaw te fii dañ daan maye wala nga joxe 15000 wala nangam. mooy seen manque de compétence. waaw mais population boobu manque de compétence la. bu ci taxaw parce que su fekkoon ne mat na compétence maanaam lim nekk mën na ko te xam ko. duñ doon yegg foofu. fii ban dëkk lañ fi lotissé. ban dëkk lañ fi lotissé. gën nañ fi dégg programme bi ma mujjee réalisé dëkk bi. maa ngi ci juróom-ñeent fukki doomu aadama ak juróom-ñeent ñoo xam ne kenn ku ne soxla nga pàkk. demal ci chef de village nga laaj ko. mais ñoom mënuñu dem ñu jege yi mairie bi. wala commission bi nga xam ne waaw mooy commission bi rek commission domaniale waxee nga ne mënuloo dem waaw jege mais waaw maire mi ñu dénk moom waaw maire mi ñu dénk moom lu tax moom mu doon wër dëkk yi
di wax ne mën na mënul bu paree liñ ko dénk du dem ci dëkk yi laaj leen seen programme. mais dara xëyul sotti. il faut waaw dara xëyul sotti ba léegi moom nii lañ ko bàyyi rek lu ko neex def. waaw mais moo tax ñi nga recensé noonu ñi mat ñaata. juróom-ñeent fukki doomu aadama ak juróom-ñeent. 99 personnes yu soxla kër benn yoo xam ne ci dëkk bi fii lañ dëkk. kenn ku ne maa la fekk fi nga dëkk. laaj la nga wax ma nga ne ma ndax bëgg nga terrain boo dëkk nga ne ma waaw. waaw mais bu la neex nga mottali ko 100 parce que am na ci ñoo xam ne ñu ngi fii. xanaa yow yaa koy def sax. waaw ak sama caméraman bi. waaw ak sa caméraman waaw ñun amaguñ kër ay surga d'accord mais loolu yëpp da nga ko ci boole waale mais ñoom 100 personnes wala 101 personnes bu ñu demee jege ji maire bi wax seen doléance ci benn dëkk te problème boobu Sangap am yeneen dëkk am nañ ko wax dëgg yàlla war nañ leen a déglu ñu xool solution. gis nga nit ku mat lim doon xam jafe-jafe population bi tàllal leen loxo population boobu amoon ci ñoom yaakaar bu fasuloo yéene tas seen yaakaar ca année bu njëkk ba lay loti sa dëkk yi doyut ko ngont nit ñi am seen i parcelle mën a dëkk fi ñu bëgg dëkk parce que ndaw loo gis fi mu nekk nii maanaam initiative am mooy naka laa mun a def ba tabax dëkk bi ma dëkk parce que def naa ci benn sortie nee naa leen dellu leen ci dëkk yi ngeen dëkk ci biir dëkk yooyu ngeen dëkk noonu yéen a mën a développer dëkk yi moo tax am na ci personne boo xam ne mi ngi ba kër Kaatim Jama li may wax woon na ma téléphone wax na ma ko nee na ma su may am pàkk biir kër Kaatim Jama yow sa audio moo tax man ma mën a am pàkk kër Kaatim Jama ndax Dakar laa dëkkoon kon donc foog ñu sensibiliser nit ñi ñu dem ci seen village yi parce que ñoom ñoo mën a développer village yi ku indil sa bopp it dañ la indi jeex na ku indil sa bopp sa dëkk kon indil sa bopp balaa ñu lay indi waaw te wax dëgg yàlla xaw ma avec Ibrahima Niang xaw ma avec kan mais Sangap ku fi dëkk si léegi itam wax dëgg yàlla dëkkuwaay bi war na maanaam mucc na ayib parce que yu bëree ngi fi yoo nga xam ne da nga ko daan soxla fële mu ngi fii ci biir dëkk bi dëgg la waaw kuy voyagé nag dem liggéey ñëwaat bu la neexee ñëw fi kenn dëgg la mais yu bëree ngi fii yoo xam ne soxlaatuñ ko feneen mu ngi noonu kon ku ñëwut itam ëllëg xam nga tey ji nga Sangap gii ñu dëkk sëñ Fallou nee na ku bëgg ku la yóbbaale da ngay taxaw ci yoon wax mais ñun jafewuñu yóbbu de dëgg la gis nga mbaar mii ngay seen population bi ñoo ko defaral seen bopp ci seen dërëm ak seen ñaar dërëm mbaar mii xam ne li la ñuy jàngee c'est des ay millions di fi defee ay conférence c'est des ay millions li ma la wax bokkul mbaar bi maire bi defee gàtt damay bañ ñu jaakaar ne maire bee ko fi def non maire bi beneen mbaar bi la fi def man ñëw ma dama ne marché bële maire mënu ko peinture mën na fee defar lii ku mënta peinture dama ne mbaar bi waa dëkk bee ko defar doomu dëkk bee ko defar mënul doomi dëkk bee ko defar moo tax ma ne la jafewu ñu yóbbaale xam nga lu tax ñun dañoo ne ci yoon wi ñun dañoo yor suñu kuréel seetaanu ñu suñu dëkk bi te lu ñu mën ñu ngi koy def cimetière yi c'est ay hectares dañ ko collecté ba mu nekk ñaari bunt te pourtant fii lañ daan saan ay jur jàkk ji nañ dugg ci biir nga xool rajo beeg li ci war ak panneau solaire yi fi daan nekk ak bassin yi fi nit ñi di lal kon donc nga xam ne ñun yaa puusuñu bàyyiwuñu suñu bopp kon ñun jafewuñu jàppale ñun nag liñ nekk danañ ci continuer ku dikk fekk ñu ci ku dem bàyyi ñu ci état nag dafa am côté boo xam ne soo ci ñëwee ak moom waxal li nga def wax li manqué wax li am dëkk bi mi ngi dem ñu ngi ñaan yàlla mu gën a avancé dëkk bi amutoon électricité am na ko réseau téléphonique bi amutoon am na waaye baaxul nañ wax li fi nekk réseau bi amul woon am na fi waaye baaxul waaw loolu la foofu laa jëm waaw léegi nañ may ma tuuti rek ma développé tey soo ñëwee ñun ñu ngi sikk kuréel boo xam ne tey jumaa ji dëkk bi ñoo ko fas yéene defal ko seen bopp te kenn jiituwu ci ndaw ñi sant nañ yàlla bu baax sant suñuy mag ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi ba kenn ku fekkee pose première pierre bi yàlla nga fekkee inauguration bi romb ko ay at kon donc ñun ci suñu jëm bopp fii li ko daggee ci antenne ba ci forage bi ñun tëdduñ nelawuñ te xam nañ li suñu dëkk bi laajte ñu ngi koy def benn programme dañ koy lancer pour wax ko état bu jàpp ci parce que moom moo ko mën muy route bii nga xam ne moo jógee Nganda ñëw ba Karaay bu ñu ko amee godron ñun laajatuñu état dara beneen bi ci topp waaw ay digale woon beneen bi ci topp mooy maire commune bii man xam naa ne awma yaakaar ne moom war na fee mën a def poste de santé waaye ñun danañ ko régler ñun danañ ci def suñu bind teg dañuy bind yóbbu rek donte bu fekkee dañ jógee ci kaw ñëw yem ci moom mu taxaw sol mbubam ne moo ko fi def sax man na ko dëkk bi am man loolu mooy sama programme dëkk bi moom na ko am parce que buñ xasee am poste de santé mooy moo ko fi def ak defu ko fi état ko fi defa moom mu ne moo ko fi defa dëkk bi ñoo koy jëriñoo moo tax man li nga may gis nii damay bind noir sur blanc parce que PIDC monsieur Cheikh Diop directeur bi toujours maa ngi ak yor numéro téléphone am damay wax ak moom yenn saa yi kon donc li am importance mooy nit ki da nga koy féliciter ba noppi wax ko lim def wax li nga amut ba pare rafetlu liggéeyam te loolu ci lañ nekk ñun kon ñun delluwuñ ginnaaw te liñ nekk xam nañ ko te liñ yor xam nañ ko xam nañ suñu dëkk bii ni nga xam ne mën nañ mën a jaar ba dëkk bi gën a defar kon delluwuñ ginnaaw waaw léegi ñu ngi ci dëkk bi ak ndaw ñi nga xam ne nii
ñoo fi nekk di liggéey pour dëkk bi pour jëmale dëkk bi kanam seen association sax bi ñu ko créé yàgg na mu ngi doon association pour le développement de Sangap Thiamène léegi mu ngi dëgmal liggéey bu am solo ci biir dëkk bi benn jumaa ji moom la jàkkaarlool léegi ñu bëggoon nga ñëwal ñu si jumaa ji tolluwaayu liggéey jumaa ji parce que dafa mel ni ñu ngi bëgg a commencé bëggoon naa nga ñëwal ñu si parce que li tax ma am sañ-sañ laaj la ko nekkul non seulement ci association bi nga bokk waaye yaay seen porte parole am naa droit laaj la te soo ma ci waxee ay chiffres man mi lay introsé ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Sangap TV danañ am lu leer loo xam ne dinañ ko mën a takk ci tolluwaayu liggéey bi ak fi ñu jëm te nag war nañu am réunion mu profité di ko wax gannaaw suba maanaam gannaaw suba gi date bi nag dama koy leeralal lundi la incha allah bu soobee yàlla ban heure lay commencé bu soobee yàlla fas nañ yéenee incha allah 9h 10h ñu départ programme d'accord ñu def comme nañ ko daan defee nañ ko daan defee képp koo xam ne joxe woo sa cotisation 20 000 francs waaw na nga fexe nga jox 20 000 francs yi moom par année 2022 bi 2023 bi at mu jot waaw personne bu dëkk ci dëkk bi li ko daggee ci antenne ba ci forage bi topp nañ la 20 000 francs waaw da nga ko war a joxe dëgg 3 mois yi chaque 3 mois waaw kenn ku ne war nga joxe ñeenti junni waaw ñeenti téeméer waaw kon suba incha allah bu neexee yàlla kenn ku ne balaa ngay toog waaw présenté sa 2000 francs ci kaw taabal ji waaw bu fekkee joxe woo 2022 bi ak 2023 bi waaw fexeel nga joxe ko ñu door laa jox sa sées nga toog pour nga waxtaan ak population dëgg la kon yaakaar naa ne ku mën a sos kuréel bu toll noonu man maay seen porte parole waaw nekk seen chargé de média waaw yor seen relation extérieure international waaw extérieur mooy international bi waaw d'accord kon ci biir international boobu dama ko nangu d'accord ko ndax képp koo xam ne yaa ngi ba bitim réew lépp loo xam ne yaa ngi koy toppatoo biir Sénégal xaaruma nga jox ma ci 100 francs dëgg la man la war man lañ ko fal te maa koy def dëgg la loolu yaakaar naa ne am na ñoo xam ne bu leen neexee mën nañ ma seetaan te mën nañ ko dëggal dëgg la moo tax képp koo xam ne da nga dëkk fii nekk extérieur am soxla ci biir réew mi lu mu tar maay jóg dem doxi ko dëgg la te dama nekkaat seen porte parole kon am naa droit wax li nga xam ne moo nekk suma xalaat wax li nga xam ne moo nekk réalisation yi li nga xam ne moom lañ def fi mu toll nii liggéeyu jumaa ji fu mu toll dañ ko bëgg a commencé wala incha allah rabbi joxe gu ñu dat waaw waaye saa su nekk nga gën koo jege waaw ndax am nañu parcelle boo xam ne waaw réservé woon nañu ko yaatu na guy ga fa nekkoon waddal nañ ko daane nañ ko ba noppi te gis nga ne birig yokku na birig doy na moo li moom mu bëri ngi na noonu masha Allah kon donc li ci am solo mooy lii di fer ak ciment te plan bi génn na plan bi li ñu ko waroon defee ci xaalis bari na mais jox nañ ma ko addee jox naa ko waa dëkk bi parce que loolu mooy li nga xam ne moo ñëw lu ci waay def sa bopp nga ko defal te avancement lañ ciy ñaan yàlla ndax moo ci nekk dëgg la ñun li ñu war ñu ngi koy def dëgg la bu fekkee da nga créer association dëkk bi yëpp bokk ci di ci dugal seen loxo kenn ku ci nekk di yëkkati sa alal di ci def tey ñuy réaliser ba dara des lu ñu ne nañ attaqué jumaa ji te leer na la leer yàlla na la jumaa ji 45 millions defaru ko jumaa ju mag la te dañoo bëgg mu méngoog jamono waaw mooy ma tax ma wax la li ma la wax waaw te lu mu gàtt féeg tàmbali nga ko mën ngaa xam fi nga tàmbalee mais xamoo ñaata million nga ci war a def dëgg la mais ñun tàmbali moo ñu war kon danañ continuer suñu responsabilité te yaakaar nañ ci kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ñoom itamit ñu ngi ciy xaar ay partenaires c'est ça di leen ci woo ñu ñëw incha allah parce que man loolu yaakaar naa ne am na ñoo xam ne am naa ci ñoom connaissance am naa ci ñoom yaakaar te yaakaar jooju ma am ci ñoom ak connaissance boobu ma am ci ñoom keroog buñ ci tolloo danañ ko def incha allah rabbi ndax loolu mooy li ñu war dëgg la léegi gannaaw loolu bëggoon nañu ñëw sax ci côté garab yi ACVORE bi ak tibb suuf ci dëkk bi ak yeneen ak yeneen mais temps bi day xat parce que suma technicien mu may wax ne suñu waxtu jeex na mais foofu nañ ko leb dinañ ci ñëwaat léegi beneen bi mooy yàggoon nga xeex ci côté réseau téléphonique pour mu ñëw fii ci Sangap ban amoon yaakaar ci Orange ba mu indi benn antenne fii yow defoon nga ci ay jéego sax antenne bi ñëw saafarul suñu bëgg-bëgg kon ñun waa Orange dañoo tas suñu yaakaar fii ci Sangap mais beneen réseau mu ngi fi connexion boobu la ñuy connecté léegi pour le moment moom réseau Orange bi dafa fay carrément fi ci dëkk bi parce que doo jot kenn lan moo waral loolu yow jéego yi nga doon tax ba mu ñëw bañ indi ko fi yow yaa ngi signalé waa Orange problème boobu noonu lépp li ma mën maa ngi koy def du ma nekk ci benn programme nag takk suma rajo di wër fu nekk ne maa ngi ci lii wala maa ngi ci la def du ma façon doomu aadama boobu ndax jéego yu ñuy defoon ba ñu def fi antenne bi jéego yooyu bi ñu xamee ne réseau bi baaxul dañoo defaat demi tour dem ba assance bu mag ba ci sa kër cité kër góor gi waxtaan ak ñi ñu war a waxtaan tey ñun saa su ne ñu ngi fii ñëw ñu ngi dem ñu ngi ñëw ñu ngi recensé nag pour teg quartier ñu ngi ci yeneen i dëkk ñu ngi ñëw waaye accès guñ ñu ngi ñëw am nañu yaakaar ne war nañ beneen opérateur bu ñuy wax Free moom actuellement moom mooy dox fii ci Sangap dëgg la te dëkk yi ñu wër aussi itam ci la ñuy bénéficié wu te loolu noonu mooy suñu intéressant pour le moment defuñu sax publicité waaye nag téléphone connexion dafa bokk ci dëkk nouvelle technologie la quoi léegi nag Orange tolluwaayam pour mu ñëw fii ci Sangap maa ngi dégg nga ne ma liggéey bi ñu ngi ci koom mais dañoo yegg seegul waaw dama bëggoon nga defal parce que nit ñi foo ñu am ci lu leer aussi tam man li ma war maa ngi koy def waaw
ndax nee naa la. dem naa ba cité kër góor gi seen agence orange bu mag bi. dem naa fa maintes fois. te ba fii ma toog di wax ak yow maa ngi ak seen numéro. te am na ci ñoo xam ne dañ may booleeg ñoom ñi ngi ba Kaolack am na ci ñoo xam ne comme fii ci région de Kaolack la ñoom ñooy ñëw di yor programme bi. te am na ci antenne yoo xam ne 2G lañ ko programme yi 3G kon bi agsi gul woon 4G. te ñoom jamono ji ñu ngi aj 4G. 4G yi ñuy aj nag dama jàpp ne dañoo agsi gul fi waaye programme bi mu ngi ci biir ndax mënuloo jël c'est ay millions def ko fii ba noppi nag di bàyyi nit ñuy ñàkk réseau comme ça di ko xam di ko tey moo taxit nag ñun ñu ngi sant yàlla bu baax bi ñu amee ñaar bi fii doxulee dañ dem fële tey xaar te yaakaar naa ne fii nag yaakaar naa ne Orange moo fi ëpp client waaye jamono jii may wax ak yow Free moo ko tiim ci client ndax réseau moo gën a baax connexion moo gën a baax ma ngi noonu ba tey aussi foofu moom leer na quoi ci ñi ko doon laaj parce que question bi bëri woon na da ngay tollu Dakar woo nit sangab doo ko jot ak li ko wër doo leen mën a jot ku nekk sangab du mën a woote yow mii rek balaa ma lay jot problème la parce que ñun ñëpp a ngi biir sangab ci biir dëkk bi waaw léegi nag loolu moom réglé na quoi mais xam naa ñu ngi tëj waaye beneen bi mooy gis nañ ne xam naa sax yow moom su ma la ne rajo bi nga xam ne mooy rajo 98.4 bu Sabax FM ubbi na xam naa sax doo mën a ubbi na parce que da ngay bëgg RTS Sabax waaw RTS Sabax mooy lan RTS Sabax la RTS la ndax man xam naa ne ki ñu tuddee ne moom rajo bi lu ko fa neexul du fa daw kan moom rajo bi Ibrahima lañ wax di mais rajo mairie bee ko moom même bu ko mairie bi moomee dama lay wax lu fi leer jógee woon keneen mooy dama lay expliquer waaw RTS ko moom du Sénégalais yi Sénégalais ko waa moom ku jiite Sénégal Macky Sall waa léegi ndax lu ko neexul dana daw RTS lu ko neex rek a fay daw c'est ça le problème moom it lu ko neex rek mooy daw fii loolu nga yaakaar billaay maa la ko bu nar a demee noonu te nañ dem c'est de la dictature te man li ma bu la loolu wax naree am dictature lay doon dictature parce que moom wane na ko xam nga li tax ma na la wane na ko waaw parce que nit su fekkee da nga taxaw daan fekki nit ñi bañu fal la nga falu tey nangoo too fekki nit ñi kon bu ñu la woowee téléphone war ngaa mën a wuyu war nga mën a jël préparé wul pour delloo naar bi xoromam te li tax ma wax la ko mooy yow xam nga demoon nañ ci mën nañ ci ñëwaat mooy programme mu lampadaire yi rek waaw parce que loolu dafa métti gox bi loolu passé nañ ko passé nañ ko waaye danaa ci ñëw xam nga lu tax dafa métti population bi dafa métti askan wi te gis nga loolu su fekkoon ne maanaam borom xam-xam la wala muy diisoo ak nit ñi du doon demee nii lu ñëpp bokk ñëpp ko bokk loolu moom yow kenn yaa ko moom nag xam nga luy problème am dañ ko dénk mu foog ne moom waaye nee naa la mbubu maire la doon ut solal nañ ko 5 ans yi la ñuy xaar mu pare ñu jëlee ko fi d'accord politique bi moom jeex na quoi politique bi jeex na parce que mën na la woo am politique mais yow maanaam yaa ngi fi pour lépp quoi c'est ça développement mais c'est normal waaw parce que acteur de développement dafa am ci waaw man gis nga tey président de la république Macky Sall bu teewoon ci digg dëkk bi balaa ma koy wax li mu fi def dinaa ko wax man li ma fi def dëgg la dinaa ko wax moom li mu fi def doo ko wax li fi manqué dëgg la munu ma ne dara amut dara am na président moo ko fi def waaye du mairie bi dëgg la léegi waaw ba garaawul quoi mais loolu amul problème mais day ñëw ci côté sport da nga ci doon def jéego yu am solo di encadrer booy di leen tegal coupe mais partenaire ñu leen du tegal coupe dañuy jaar sa loxo pour ñëw dëgg la te gis ne daaw def nga fi lu am solo mbaa ren yaa ngi bàyyi xel xale yi lépp loo xam ne maa ngi koy sàkku ci kaw suuf pour xale yi bëgg waaw moom laa ciy jiital ndax dañ lañ daan fuballoo nawetaan ba mu jeex rek ñu nax leen jox leen benn peeru mayo farafeñe waaw comprendre nga convoqué leen am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi ci dëkk bi fii xale yi jox nañ teg nañ fii xaalis mu des ñu jël xaalis ba lekk ko te ñu ne ñoom ñooy développé dëkk bi loolu doxul loolu doxul man xam naa si dara te ñoom heure boo xamee ne ni andil naa leen partenaire lépp lu ñu soxla ci mayo ak coupe danañ ko am te bii passé directeur général bu Sénélec moom laa ko parrainé woon te def na ci lu am solo Pape Mademba bi tey foofu bu la neexee sax mën nañ fi mu indi fi délégation bu am solo indi fi délégation boo xam ne 19 personnes tollu nañ ko ci mu def fi lu am solo te directeur boobu tey premier village bu mu njëkk a installé ci arrondissement Médina Sabakh mooy Sangab gi dëgg la parce que mi ngi fi taxaw le 25 juin 2020 11h ci suba départ liggéey bi xoolu ci dara le 25 août le 7 août pardon le 7 août 2h ci bëccëg bi su vendredi taal na lamp yëpp dëgg la ñu toog yàggul dara lu toll si presque 335 contours nangam indi na ko ci kër gi pour installer ko population dëgg la kon man ànd tey ñu jéem a tëj émission bi nag am na solo tàngoon na aussi mais lépp lu ñu ci jublu rek mooy développement maanaam yenn écho yi ñu doon dégg ñu ñëw leeral ko fii ci Sangab TV parce que fii mooy moomeelu askan wi ñu bëree bëri moom la ñuy seetaan
du yemul Sangap rek mais Sangap TV international la parce que mu ngi daw ci YouTube bi mu ngi daw ci Facebook bi mu ngi daw ci TikTok bi aussi tam. dëgg la kon ñun Sangap TV international la. dëgg la léegi nag lépp lu ñu fi dégg muy actualité muy yeneen ak yeneen yoo xam ne dafa concerné suñu dëkk concerné Sénégal dañ koy teg ci table ji wax. ak ñi nga xam ne ñoom la concerné. te yow nag wax dëgg yàlla képp kuy wax ci dëkk bi ak li ko wër. mënuñu laa romb nag. am na loo xam ne yow mën nga ci indi ay leeral mën nga ci teg baaraam. loolu moom yàlla moo ko def quoi. léegi nag ñu bëggoon tëj nga ba xam laaj yi moom xaw na bëri sax mais ñàkkul ne am na benn baat boo xam ne wala ñaari baat yow waroon wax te man dama la ko fàtte woon laaj. nga ñëw foofu rek 30 secondes rek ñu tëj. li may wax rek mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi. muy góor di jigéen di mag di ndaw. nañu gën a jàppantewaat. gën a góorgóorlu. te nii ma koy sàkkoo ci dëkk bi maa ngi koy sàkkoo ci département bu Nioro ci tous les villages. na nit ñi gën a góorgóorlu bu baax gën a jàppante. parce que jamono jii ma toog di wax ak yow. cotisation dafa bokk ci li doxal village. kon dëkk yi nañu respecté seen cotisation déjà bu ñu wootee nañ wuy bu ñu laajee nañ joxe. parce que la ñuy joxe ci dëkk ba lañ koy def ñëpp bokk ci yem ci même égalité. kon dëkk yi ñoo mën a développé seen dëkk yi mais bul toog rek di xaar nit ki te nga am loo mën a def. kon village yi nañ jàppalante ki jiitu nañ ko jiital ki ci topp nañ ci topp waaye nañ dimbalante ñoo mu neen ci seen biir. parce que benn personne kat bu ñu ko jiitalee ne moo nekk fële maire mënalul boppam dara ñu koy yaakaar ñun dañuy gën a tardé rek. kon nañu gën a góorgóorluwaat ci sunu dëkk yi fexe di respecter sunu cotisation. li ñu war a def ñu koy def dans norme. parce que loolu mooy jëmale dëkk bi kanam. voilà kon Modou Touré ñu ngi lay sant di la gërëm. di fàttaliku ne responsable politique nga bokk ci APR. mais nekk acteur de développement. nekk porte-parole association pour le développement de Thiamène Sangap. voilà ñu ngi lay sant di la gërëm gannaaw émission bi nga xam ne def nañ ko fii ci Sangap TV l'officiel. ñu ngi sant suñu caméraman bi nga xam ne mooy Birane Touré. di sant ñi nga xam ne ñooy techniciens yi nga xam ne ñoo ne suñu gannaaw di réaliser émission yi. ak reporters yi. ak ñu bëree bëri ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoo xam ñu ngi Sangap TV ak ñu ñuy seetaan ci internet bi. mooy internet yi ñuy seetaan ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm waa Sangap yëpp ak waa Thiamène Médina Sabakh li ko wóor waa Dakar Mali Big Thiat fàttuwuñ kenn fàttuwuñ gars yi xoolal mais émission bi ne dafa waroon am sponsor parce que am na suñu waa joo xam ne mu ngi jaay ay oto wax dëgg yàlla dafa war a ñëw sponsoriser émission bi dinaa ko def incha allah kon ñu ngi koy xaar incha allah loolu danañ ci taxaw te danañ leen dugal ci yeneen comme niñ la ko waxee incha allah bu soobee yàlla parce que télévision bi suñu télévision la dëgg la te aussi itam maanaam dañ ci am fierté ndax région de Kaolack ci département bu Nioro fii ci commune bu Médina Sabakh bokk ci Sangap waaw yaakaar naa bu ñu ko dippee village bi mooy sunu destination ci sunu carte nationalité sénégalais kon loolu fierté la ci ñun quoi kon scène bi mu ngi daw partout dans le monde di daw ci international bi kon ñu ngi wax gars yi ñoom ñëpp nañ ci abonné gën ko jàpp te xam ne fii lépp lu fi jàll mën naa saafaraw insha allah ndem soob na yàlla ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal jàmm di wax ne yàlla na doon chaîne yi jiitu ci àdduna bi barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jërëjëf